ñoom ay boole dañoo exilé woon dem Mali ñi nekkoon ci kaso bi ñi ñëw dàmm leen te ñu ngi seen bët xam na léegi wax maanaam gis nga ñun nguur gi maanaam nguur gi faal ratte bi njëkk ba nguur gi ratte te nit ñi bàyyiwul ci xel mooy bi délit bi gën a rëy mooy délit bu njëkk boobu kan moo ko def njiitam réew mi parce que sa nit da nga koy feddali kóllëre mooy di nga jotee nguur ñu génne ko fonction publique ci dàqin bu ñaaw nga rétablir ko dugalaat ko ba ñëpp xam ni def nga acte bu rëy dèjà foofu rek nit ñi bàyyiwul ci xel mais fa la war yi tàmbali man faal dañuy ànd ñu takkal deram loo xam ne doole lañ jël utiliser ko delloowaat man loolu laa gëm man Samba Ndiaye sama ngëm-ngëm laay wax yaa ngi dégg ñu jógeeti foofu ñu war a criminaliser mbirum détournement yi ñu bàyyi détournement yi ba tey député yi waxuñu lu ci jëm pour ñu def wàllu dafa am loo xamante ne dañ saa war a dut baaraam ñun duñ ay politiciens ñun ay xale yu ndaw lañ yoo xam ne dañoo gis waxtu yu may wax ak yow suba lañ war a dëjël suñu booy boo xamante ni mooy gaalu mbuur boobu ba tey tegaguñ ko bët mais léegi mu mat weer amatuñ ci pexe amatuñ ci yaakaar ñu ni nañ leen dëjël dëj sax am na ñu bari ñu ngi commencé dëj te am na si ndaw loo xamante ko daa bokk APR mais nag xaritu waa ji la ñun ñëpp xamante ne mais ci biir wax ji dafa ni fii la daa nekk di ñu bëgg a rey ak Ousmane Sonko ma ne ko Ousmane Sonko mu ne Ousmane Sonko si biir wax ji mu bëri xël ne Ousmane Sonko ba xamoon dara di nga teg sa bakkan bay dee ci ndox mi déggal kàddu boobu nga xam ni kon een bi am ci réew mi dafa réer ba yegg suñu biir ba ñoo reculer di ñu ko bëri xël kon ñun problème bi ñu am mooy réew mi baax faal daa bëgg réew mi baax ba njabootam dootul sonn man ma bëgg réew mi baax te ba njaboot see programme bi mu am mooy tabax këram am passeport diplomatique lijjanti ay doomam lijjanti boppam lijjanti mbokkam ndax baat léegi faal na nga xamoon ci ay star mu mel na mu meloon doon liggéey réel bi nga xamante ni moo doon dem parrainage ñu lijjanti Jomaay ba ñu koy arrêté mooy reetaan boppam faal da nga xamoon moom ngay gis ni ñu am ak nomination ñooñu ñooy africain loolu Sénégal te Afrique la dañoo am problème maanaam dafa réew problème ay lamb di ko day gëmuñu ay réew mu baax réew mu ay entreprise ay industrie ñun amuñu problème mu liggéey ñun problème mu koom lañuy am nañuy am xaalis rek Sénégalais dee seetlu jigéen ngénte yañ daan dem di fere ay perlage di ñawlu di def lépp di makki yow xaalis boobu noonu dem ba commencé dagg yàq boobu amatul loolu mooy seen jafe-jafe mooy ñoom amuñu problème mu dem liggéey di ko am yàq du ma ko ibbi ba pare di ko téye sama bopp kon dagaa bi yéeg ne nañ ko yaatal mais Fall débat bi nga indi nii ñun suñu bopp rek ñun ñoo gën a jaxasoo DG ak ministre yi ñun suñu biir kese te ñëwewuñ ko wax ñun rek ñu ngi si problème parce que li Fall wax mooy li am de da ngay gis nit koo xam ne da ngay ñëw di wax dëgg nit tax la attaqué la wax la loo xamante ni boo tëddee doo mën a nelaw parce que man chaque jour maa ko nee naa man El Malick li tax may taxaw di ko taf di ko défendre lenn kese la man Samba Ndiaye xam nga lu ko waral xam nga lu ko waral ma koy défendre moom El Malick fan ngeen mës a gisee lii laa bëgg a dégg par force lii ngay wax waaye nit ki jël responsabilité wax xam nga ne ko waroo wax loolu lii nga war a wax dangaa war a taxaw ne Ousmane Sonko fi gën moo ma gënal ñëpp ku ko bàyyi ma bàyyi ku ko jàpp mais loolu kilifa dina waxee noonu même communication wax ni kilifa bu ko waxee sax daal même ministre de l'Intérieur waaye Ousmane Sonko zalem dama koo bëgg te yàlla tax lii problème mu amour la du problème mu liggéey projet bi képp ku ko wax di nga ko gis mais boo waxul loolu lan ngay wax ku ko wax di nga ko gis ndax ay nit a ci dam mu dee ci ñu torturé leen ci ñu daj ci coono ku ko wax di nga ko gis maay jégal nag saa Tuuba ñu ngi tuub bu baax dañ doon gàttal rek jégal leen
am na solo lool. waaw macha allah gars yi siyaar naa leen siyaar libaas sa Touba Fall Paradise yéen ñëpp siyaar naa leen macha allah ñu leen di siyaar yéen ñëpp di leen ñaanal tawfiq ak taysir kenn ku ci nekk fa nga nekk ñu ngi la fay fekk ne la jàpp suñu juróomi baat ñu leen di jaajëfal yéen ñëpp nag xaw ma nag man maa war a ñoom jëf parce que gars yaa ngi xaw ma nag mais siyaar naa leen en tout cas yéen ñëpp bu baax avant tout d'abord di leen ñaanal tawfiq di leen ñaanal taysir di leen ñaanal gudd fan di leen ñaanal wér d'abord di leen ñaanal yàlla jox ñu xéwal bu bëree bëri te mu nekk loo xam ne lu ñu jig la quoi. amiin ok léegi ama naa ñu waaw ok Samba yaay siyaar naa la bu baax Samba di rafetlu débat bi di rafetlu live bi di wax ne rek dañuy ñëwaat tuuti rek ci réew mi tey Samba ñun ma xam leen yéen ñi man biir na ma ne Sénégal moo leen intéressé man loolu leer na ma nañ tey bu ñu ñëwoon tey laaj ma ci Fall su ma ci waxee ci Fall Paradise du ma juum Samba Ndiaye tey bu ñu ñëwoon laaj ma ci Samba Ndiaye danaa li baax noonu kenn noonu laaj noonu parce que tey ñu intérêt personnel te gis nga tey réew mi gars yi tant que bàyyiwuñ intérêt maanaam di xeex pour intérêt personnel rek réew mi du mën sa avancé parce que ñu lépp lu ñu dal rek xeex pour intérêt personnel moo ñu ko yóbbee parce que xeex pour seen intérêt bopp ñoom personnellement pour ñoom seen intérêt kese moo tax ñuy kaas moo tax ñuy wax moo tax ñuy génn ci réseau yi di wax moo tax ñuy wax lépp sa lijjanti woo réew mi sa yoon nekkatu ci yow sa intérêt bopp nay ñëw rek sa intérêt bopp nay ñëw yow lijjanti woo réew mi Samba Ndiaye gis nga tey Sénégal dañ ci gis benn ministre boo xam ne ñoo xam ne presque seen loxo jotu seen ginnaaw mais tey ministre boobu noonu alalu réew mi lay jël 5 000 loolu lan la ci jublu parce que tey moom mu ngi sàcc alalu réew mi mais mu ngi xalaat ker bu ko rapport épinglé Sénégal ñooñu ñoo njëkk a génn naan ko non waa ji nañ ko bàyyi kii mooy fëj bu mu gàcce gi ci koñ bi te pourtant seen xaalis la leen di jox de li muy yëkkati di leen ko jox yéen ko moom seen alal la li ngeen moom lay yëkkati parce que doo ko Ousmane Sonko wax na ko barki Dembo Ndiaye fii ci kii nu mu tuddati fële Passy nee na Passy bu ñu toogee tey ba heure bi amagul lycée lan moo ko waral xaalis bi nga xam ne moom lañ xam ne ñu ngi dëkk ci gox barke alxuraanul karim seen bopp la ñuy protéger alal di ñuy jël di ko ne moo xam ne jour bu président Diomaye Faye génnee kaso MT-09 bu bees tax laa yore woon bu jar 3 millions francs laa ko jëlee woon CFA MT-09
keroog jour bi Diomaye génnee dama ko kontaan parce que maa ngi teg Macky barki Rasulaay ma voté xar mi man Macky Sall sama bañ gi ma ko bañoon foo ko nattoon weesu na ko keroog ba mu ëbalee réew mi ba Diomaye ñëw rek dama kontaan boo xamante ni moto bi jar 3 millions laa génnee fii ànd ak convoi ay moto ñu ci sama xaalis benn politicien joxuma ko ñu ci bëri maa leen duyal essence ànd ak ñoom di wët biir Dakar di convoi def caravane di ripte keroog moto boobu dama ko ripte ba moteur bi coulé ci jour bi ba moteur bi jar 1 million fii nu mu tuddati cité kër góor gi benn borom moto moo ma teg tànk ma indi ko fii ba sama kër gaare ko benn mécanicien moto laa ko mujj jaay 500 000 te moto bu ma jëndewoon 3 millions CFA jooyi ma ko parce que réew mi jaral na ma ko man tey jii ma wax ak yow man billaahi wallaahi taalaahi bépp xaalis boo xam ne dafa nar a jógee ci état bi di ñëw ci man ci lu dëgg suma lay taalaahi bépp xaalis boo xam ne dafa nekk alalu réew mi nekk alalu Sénégalais yi bépp politicien bu ma ko nar a jox man nar koo lekk yàlla bu rees politicien ñëw bëgg a jàppale benn Samba gis ne Samba téyër la yow jéem a xool lan la état bi soxla loo xam ne domaine u téyër la nga ne ko Samba ñii lañu bëgg nangam investir jox ko nañ la temps pour nga liggéey ñu ko jaar ko demal nga lijjanti ko nga indil ñu ko man lii laa gëm nit boo ko bëggee jàppale ci mais jàkkooruma ngay ñëw di yëkkati alalu réew mi di ma ko neexalee man jàkk Fall Paradise tey li muy def nii lu rafet la mu ngi nekk patriote xool képp ku ci am programme mu ne la temps nga may fay mu waxtaan ak yow ba pare mu dem filmer la sa programme dugal la comme ni ko bëggee pare mu dem ranger waat ci côté Ousmane Sonko mais loolu nangul nañ ko loolu job noble la parce que nit da ngay am fulla ak fayda sa bopp mais tey lan moo bon mooy tey yow Fall ci Sonko lañ la xamee woon nga jëkki saay gis benn DG bu la woo roof la xaalis nga cuubu Sonko topp DG boobu di ànd ak moom lu mu wax loolu nga wax lu mu waxul loolu nga wax mais Fall lu mu mënti wax képp ku koy waxal du contrat ngay wax ak moom mu ñëw liggéey la li muy liggéey su paree dellu na ci Ousmane Sonko toog na ci kat ci roon Ousmane mais loolu mooy nit mais ñaata booy lañ fi gis ñun dañ doon taxaw fii tey nguuru Macky Sall di xeex ay ñaaxarañ loo benn mais tey gouvernement bi ñaata ñaaxarañ loo la am 1000 ñaaxarañ loo ñoo fi nekk 1000 ñaaxarañ loo dañ doon kaas benn xaalis bu nga xam ne état bi dañ ko doon jël di ko jox mu ñaaxarañ loo ñu koy lekk ci lu dëgg tey ñu ngi gis ay boy yoo xam ne billaahi Fall mii moo leen ëpp mérite fukki junne yoon ñun ñoo leen ëpp mérite fukki junne yoon mais ñu ngi jël alalu réew mi di leen ko jox ñuy lekk comme c'est pas possible te lii dafa bokkoon ci ñun lu ñu doon xeex démb Samba man billaahi ak suma bakkanu doom bépp politicien bu ci nar a yëkkati alalu réew mi jox ma ko pour man lekk sénégalais yi ñoo ko bokk lu ñëpp bokk ñëpp ci war a jot kenn ku ci nekk domaine bu muy liggéey da nga ko fay fekk boo ko bëggee dimbali da nga koy fekk ci domaine bu muy dimbalee nga jàppalee ko ci loolu noonu Fall li muy liggéey nga jàppalee ko ci liggéeyam Samba Ndiaye fekk ko ci li muy liggéey laay noonu libaas nga ñëw fekk ko ci li muy liggéey nga jàppale ko ci jag noonu Sa Touba nga ñëw fekk ko ci domaine bi muy liggéey nga jàppale ko noonu ñëpp noonu mais doo ñëw tey bëgg benn jag mu lay raayal sa gannaaw di la topp di la filmer foo mënti dem loo wax lu boo defee lu dul yoon sax jag ne nice ndax benn weccet bi may jox te weccet bi may jox sama xaalis la man maa ko moom yow moomoo ko parce que état bi ñoom gouvernement bi ñun la ñuy liggéeyal ñun ci suñ xaalis xoolal suñuy impôt yeeg suñuy juuti suñuy patente yi la ñuy jël loolu suñu alal la ñun ñoo ko moom kon tey man du ma nangu mukk benn DG buy topp jënd ma maanaam yeew ma buum ci baat di ma neexal xaalis boo xam ne man fu ma orienté rek man ma bëgg fa orienté wu xam nga booy li ñuy def tey bii da ngay gis tey benn député wala benn DG wala benn nit boo xam ne mu ngi ci gouvernement bi def naka su dul noonu nga gis benn Fall Paradise génn di ko ŋàññi